ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Fallou, mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare comme ni ñu ko baaxoo am ak yéen fépp foo xamante ne nii njabootu Cheikh Rafal gaa ngi fa di togg ndogu di ko yóbbul Serigne Touba mbaa njabootu Serigne Touba gi dañ fa dem wan leen la nga xamante ne moo fa xew. li tax nag ñuy def loolu mooy ki war a wax bu waxut ki warta wax dana wax wala ki war a wane bu wane wut ki warta wane dana wane te su boobaa mën nañoo bañ a am lu ñu neex. Baay Ablaye wër gii ñuy wër ci kër yi di wane ndogu Cheikh Rafal di wane dëgg-dëggi Baay Fall liñ ci jubloo def mooy bañ koo xamante ni nii xamut ci lu ñu ne ñun Baay Fall yi wala xamul nuñ koy doxalee mu di ko wane mbaa mu di ci wax loolu rek lañ ci jublu. tey nag ñëw nañ barab boo xamante ni day barabu jàmbaar di koo xamante ni jëfam ji rëy na loolu ba àdduna sépp xam ko muy kër Serigne Modou Fall ñu fekk fii ki nga xamante ni mooy jëwriñam di Serigne Fallou Fall yàlla na fi yàgg loolu te wér waaye di ko ñaanal rakkam ji Cheikh Moustapha ak njabootu sëñ Modou Aminta gi yëpp ak mbooleem murid yi taalibe yëpp ñu ngi leen koy ñaanal bu baax sëñ Ablaye ñi ngi tey ci kër koo xamante ni nii ku liggéeyal yoonu Baye Fall gi la. jërëjëf sëñ Baye ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy topp di leen siyaar bu baax a baax ci safoo gi nga xamante ni ñu ngi koy safoo liggéey bi jamono mu nekk ñuy liggéey ngir yéen waaye ñu fas yéene sëñ Baye ndogo yi léegi àgg na fu ne moo tax ñuy jéem rek ci suñ kéemtalaay kàttan fas yéene leen di leen wanale ndogo yi nga xamante ni waa kër Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy def te ndigal li jóge woon ci Serigne Touba waaye wàcc ba ci sët yi sëñ Baye comme ñi nga ko waxee léegi dañuy wax naan ku jël sa mbir denc ko ci barab waxtu woo fa déggee yuuxu kenn war la faa jiitu te Serigne Cheikh Fall Mbaor day wax naan boo jëloon sa alal def ko ci banque su dëkk booba lakkee di nga laaj ban banque fa nekk. kon loolu dafay wane ne rek mooy tey ñoo ngi fii tey ci kër jàmbaar buñ ko tuddee xel yëpp dem ci nangu ndigal muy Serigne Fallou Fall muy Serigne Modou Aminta Fall ki ko fi wuutu nag di Serigne Fallou taxawaay bu am solo Serigne Baye waaye lam baayam ja bàyyi woon naal yam bàyyi woon yëpp mu mottali ko Serigne Baye dañuy wax xalifa ak xalfun xalifa mooy ki nga xam ne bi fi baayam jógee lépp lu mu fi bàyyi woon ci ay sànce àggal na ko lépp lu mu fi bàyyi woon ci ab liggéey àggal na ko waaye xalfun mooy ki nga xam ne li fi baayam bàyyi woon ci alal loolu la doon waaye la mu fa bàyyi ci coono dafa wut comme ko wekk kii nag defut noonu ak rakam ñoom dañoo jël lépp lu fi seen waajur yi bàyyi woon ñoŋal ko tey ba mu agsi fii tey boo taxee fii tey sa xel ci lu muy njëkk a dem muy worma ak i teggin te ku fekkee jamono yi Mame Cheikh Ibrahima Fall xam ne Mame Cheikh Ibrahima Fall la mu jàngale woon ci jamono yooyu bi ñu ñëwaatee jamono ñun ñii di ndaw ci fii rek lañ ko mën a gisee muy kër Serigne Fall moom Serigne Modou Aminta ñu ñëw fii nag tey ci ndogo yi nag ngir fas yéene koo def fas yéene leen ni jëlal ndogo yi comme niñ ko baaxoo def tey nag di Koumté ñu ànd ak mbokki taalibe yëpp sëñ ndongo di ko siyaar bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def sëñ Baye ndax nag bokk na ci liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy bëgg gi te ak bëgg dafa am ci liggéey bi loolu nag yaakaar naa ñun ñu koy def yéen ñi ñu koy won yaakaar naa ne foofu ngeen ci toll sëñ Baye daal tey ñoo ngi fii ci Palen fii ci ñaari Baye Fall fii ci kër Serigne Fall fii ci kër Serigne Modou Aminta Fall fii ci ñaari booloo baax. waaw booloo baax gis nga leen dañoo booloo. jërëjëf sëñ Ablaye ni nga ko waxee sëñ Fallou mi fi nekk doon na wut baayam waaye da koo doon leeral nga ko léegi te dañuy orof day faral di wax ni lu juwa jeexut jugu fa te dañuy wax ni lépp li nga xamante ni mi ngi si cafetière bi bu dee dëgg li si kaas bi du ay nax bàyyee woto bàyyee saxaar doomay woto sëñ Moussa Ka moo ko wax fas yéene dugg si biir kon wan leen li nga xamante mooy liggéey bi ni ñu ko defee si yeneen kër yëpp wan leen tàmbali liggéey bi ni nga xamante ni noonu lañ koy wàccaayee waaye ni nga xamante ni nii moom la ñuy toggee ndog yi
waaye niñ ko fas yéenee jébbal ki nga xamante ni nag mooy Cheikh Ibrahima Fall mu boole lépp jébbal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba noonu lañ fas yéene ànd ak yéen tey fii si ñaari Baay Fall fii nga xamante ni mooy Mbàkke kon bismillah ñu daal di tàbbi si biir. La ilaha illallah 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 La ilaha ñu taxaw fii nag tey ci waañu booloo baax taxaw ak sëñ Moussa sëñ Ndiaga Jongu jiite liggéey bi jëwriñu daayira booloo baax sëñ Ndiaga moom lañ taxawal ak sëñ Bàcc Mbay mi nga xam ne mooy organisation bi ndax liggéey bu toll nii faaw mu am organisation sëñ Jongu ñu ngi lay siyaar baax di la laaj rek tuuti ci liggéey bi nga xam ne yaa ko jiite muy waa daayira booloo baax bi ak liggéey bi ni muy doxee. waaw jërëjëf sëñ Ndaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatoo ñu ngi nuyu mbokki murid yëpp di ziar tey gërëm tey sant di wax Serigne Fallou Fall yàlla na fi yàgg te wér Serigne Fallou Fall yàlla na fi yàgg te wér Serigne Moussa Fall Mbar jëwrinam ji yàlla na fi yàgg lool te wér ak rakk yëpp ak taalib yëpp ba li ñu yéenee liggéey seen yoonu maam yi ñu liggéey ko ni mu leen soobee ànd koog murid yëpp kon Serigne bi ñu ngi leen di wax bisimilah ci waañ wi ñun ñi ñoo jiite liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey fii ci ñaari Baay Fall ñu yore waañ wi nga xam ne mooy yokk bi nag soxna ma Awa Fall mooy jëwriñ ci mag bi waaye ku ñuy wax Ndiaga Jong ci biir waañ wi moo fi nekk ak soxna Mati Mbay ak soxna Maam Penda Diagne ak soxna yi ñu ko bokkal ñoo bu dee ci wàllu góor ñi sëriñ Bàcc Mbay mii moo fi nekk ak sëñ Maam Lamp Jaw moo fi nekk ci wàllu góor ñi ñoo nekk ci biir waañ wi ci liggéey bi nag bu ñu xëyee 7 heures la ñuy xëy si fii bu dee lu dul bisu tey bii bisu tey moom ay xar la ñuy defar. ay xar ci waañ wi tey jii ñu ngi defar 20 fukki xar ak juróom-ñett la ñuy defar ci waañ wi mu fekki lii yokk bi rek la mu fekki waañ wu mag nag lañ fay togg ñaari ci ñeenti cin ya nga xam ne moom la ñu yor fee nga xam ne suñu jëwri ndaw soxna Ndey Sàll ak soxna Ummi Gueye ñooy taxawu foofa ca kër gu mag ca janatu ñun nag ñoo nekk fii ñaari Baay Fall di taxaw yokk bi bu dul yokk bi tamit ci bis yi nga xam ne mooy jàll bis bu nekk ñu ngi fi defar juróom benn fukki ganaar yu fekk yokk boobu loolu daal mooy li nga xam ne mooy liggéey bi ci waañ wi fii ci biir kër gi waaw lii nag wàllu daayira la daayira bi da ci sasoo góor gu nekk junni ku sol mbuba mbooloo baax rek da nga joxe junni jigéen ju nekk juróomi téeméer jigéen ñi tamit sasoo waat ci kumte gu ñett tey mel ni tey jii jigéen ñëw da nga joxe ñaar téeméer kon loolu mooy liggéey bi. kon da ngeen ko defee noo xam ne képp koo xamante ni tënku na ci daayira booloo baax faaw nga jéem a sart yi nga xam ne teg nañ ko faaw nga def ko bala ngaa nekk ci biir liggéey bi. dëgg la loolu lañ ko def dañoo def sart yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daayira booloo baax bi da ngay joxe boo dee jigéen da ngay joxe juróomi téeméer dagg rosi ci fédération bi ba pare. boo dee jigéen góor da ngay doxee junni dagg am na carte boo xam ne moo lay wan ne carte membre boo xam ne moo lay boole ci biir daayira bi képp koo xam ne yaa ngi ci diggante Touba ak Mbacke ci foofu ngay dox ci noonu ngay doxee ak noo bokk ci Serigne Modou Aminta nag koo mën di doon rek tey sol mbubbam mbooloo baax mi te bokk Serigne Modou Aminta rek mooy daayira boobu waaw. kon daal bu ngeen xëyee di ngeen lewetal li ngeen di lewetal nekk ci xool yi yeeg yooyu ba yenn heures yi ngeen fas yéene jël liggéey bi nan ngeen koy liggéeyee seetluwaayu liggéey bi. waaw kay seetluwaayu liggéey bi mooy bu nu yeewoo soxna yi nga xam ne ñoo sant Fall muy soxna ma Awa Fall moom mooy ñëw jiite liggéey bi ca biir kër ga nga xam ne du génn ci mbooloo mi sax soxna ma Awa Fall du génn ci mbooloo mi moom day nekk ci biir kër ga ca ëtt ba
bokk koog ñi mboolem ko sant Fall wala soxna su sant Fall boo xëyee nuyu ko ngeen ànd liggéey boobu ngeen xolli pomme de terre ba xolli soble sa raxas ko fa ba mu set ñun bu ñu xëyee ñu xaar leen ba ñu génn bu ñu génnee ñun nag ñu jublu ci wàllu ganaar yi nag ni ñu koy defee mooy bu ñu xasee suqi ganaar yi képp koo xam ne jóge nga fee ba départ bi fekku la fi boo ñëwee da ngay am taajab raxasu moo xam ne ca ngay raxasu ba mu sell nga door dugg ci biir liggéey bi tamit ay ticket lañ ko utal nga xam ne ñeenti nit yu ñu woo wala juróomi nit jigéen yu ñu woo ñoo am droit taxaw ci buntu cin li loolu jëwrin bàcc mbay mi bu ci duggee sax dina ci leeral lu bëri. incha allah xam naa sax ci sëñ bàcc la ñuy jox kàddu gi sëñ bàcc nga yor organisation bi. ñu gis la nga yor bats yi. mu mel ni liggéey bi dafa tënku ci noo xam ne mooy norme yi. ay normes yu leer naa ñi ngeen teg. ngir mën a fexe ba liggéey bi ñoŋ ndax lépp luy jëm ci sëriñ bi daa war a ànd ak organisé. dëgg la kon bisimilah rahmaani rahiim ñu ziare bu baax di la ziare di nuyu suñu sëriñ sëñ Fallou Fall di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. di la ziare bu baax a baax waaw wàllu organisation bi lii ndax liggéey boo gis rek day am organisation ndax lu ko may rek mu am leneen loo xam ni day numutati ndax boo gisee mbooloo mi ni mu bëree nii li muy bari leen lu ci nekk da am na organisation am na nu muy doxee ndax bas yi ngay gis nii mi ngi nii ci ñi bokk ci daayira ba booloo baax ñoom ñoo ko yor. mooy bas bi ñoom mooy bas bii nii. képp koo xam ne bokk nga ci daayira booloo baax soo ñëwee soo amul bas bi doo yonu ci bool yi kuñ dañuy bind sa tur jox la bas nga takk buñ déparé fii da ngay yonu buñ demee ba fee tamit noonu lañ ko ni ñuy demee déparé fii noonu la ñuy tegee boole fee noonu nga koy demee tamit nga yonu ko. carte bi nga xam ne moom la sëñ Ndiaga Jong di wax muy carte bi nga xam ne junni la at mi junni la boo ko daggee carte bii lay doon. waaw góor juróomi junni la jigéen juróomi téeméer mu chaque at la. at ba at la daayira bi nag daayira booloo baax la daayira fédération la moom la jëwriñ Njaga mi jiite dañuy daan def chaque weer bu ne weer wu dee ca première ba ñu def ko daayira moom lañ koy def waaw loolu moo waral tey ji daayira bi nii di dox nii. ba ci colin bi ñan ñoo yenu bool yi. waaw colin gi mooy ñi nga xam ni ñoom ñoo sol digisement yi koo xam ne nag sol nga tuba yu tubaab doo yenu waaw loolu moom sëriñ bi def sëñ moo demin ta ñi ngi ñaan rek suñu borom yokk leeram tam ci barkeem moom ndeysaan ay jamonoom da ko daan jaral mu jógee ci biir kees gi di wër oto bi koo xam ne sol nga tuba yi jàmbur mu yëg mu wàccee la am na ñu koy wax tuba yi jàmbur am na ñu koy wax tuba yu tubaab koo xam ne da nga koy sol rek da ngay wàcc oto bi li gën a sellit mooy digisement yi nga xam ni yàlla dogal na ni moom la sëriñ bi santaane képp koo xam ne sol nga ko moom boo ñëwee da nga yanu ci bool yi ñu jox la dagal la rosi jox la tamit bas bi nga daal di takk. soxna Mati Mbaye Baye Fall laa toogal jiite waañ bi soxna Mati nan ngeen àndee liggéey bi sa mbokki soxna yi. suñu mbokki soxna yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant te jiital ci nuyoo bi suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Fall Modou Aminta teg ci jawrinam ju baax ji sëñ Moustapha Mbar ak mboolem waa kër Cheikh Modou Aminta yi. liggéey bi day nii nga ko gisee rek nii ñu bokkee ay yére nii lañ bokkee ay xol bokk lu ñuy jëf. bokk déggal ndigalal sëñ bi lu waay yëkkati kenn bu yëkkatee ndoo ñaar rek ñu bàyyi ko kenn ka mu def ndax ñun ñoo bokk lépp luñ bëgg waaw noonu da lañ gisee liggéey bi. ngeen nekk ci waañ bi te ku tudd ndogu yi tudd waañ bi tudd soxna yi ku tudd góor yàlla tudd soxna yi nan ngeen di liggéeyee ba liggéey bi toll fii tey ba xewal yi lépp macha allah. ni ñuy liggéeyee ñun de danañ indi suñ doole danañ indi suñu ñaq. fas yéene defar nag ba mu baax lépp lu sëñ bi bëgg rek ñoo ngi ci te it ku tudd góor ñi tudd jigéen ñi waaye nag suñu jawriñ ju baax sëñ Moustapha Mbar nee gaynde moom amul góor amul jigéen boo déggee gaynde ci àll bi doo jot a xam bu góor la wala bu jigéen loolu ñun noonu la ñu tuddee gaynde yu jigéen yi loolu de moo nekk fii ci kër Cheikh Modou Fall waaw. am kuy laaj ne soxna yi ni ñuy toggee ñam yi ba mu neex ba mel ni ko sëriñ bi bëggee te duñ ci ñam xorom si loolu mën nga ñu cee indi ab leer. waaw loolu de am na moom waaye loolu lépp ndimbalal sëñ bi la kenn du ko ñam xorom de waaye saa bu sottee tubaarkàlla macha allah loolu lépp nag ndimbalal sëñ bi la ku laal ñam bi boo pare da ngay raxasu doo bëgg sax mu xeeñ la waxuma laa nga di ko ñam te loolu lépp ndimbalal sëñ bi la te léppay baax léppay rafet.
gis ngeen si tàmbali ga ba fii nga xamante ni fi lañ yam muy gis ngeen boole yaa ngi nii ak li nga xamante ne mooy ànd ak moom fruits yeeg boisson yeeg yëpp yi nga xamante ni si sëriñ bi la jëm. ñu ngi nii nag si buntu fii nga xamante ne nii mooy kër Cheikh Ibrahima Fall ji sëñ Amdi mi ngi ci biir. yeneen kër yi tamit gis nga ñi ngi nii di indi seen i ndogu seen i bool nga am fi la ñuy dajale yëpp nag yóbbul ko ki nga xamante ne mooy sëñ Touba. loolee nag day wane li nga xamante ne nii mooy couleur bii nii di booloo baax dañuy faral di wax ni. mbooloo du doole waaye booloo mooy doole ñoom nag wane nañ ko bu ñëwee ñëpp la ñuy àndal ñëpp ñooy doon benn bu ñëwee si mbaar mi doo xàmmee ku sol zone noire doo xàmmee ku sol bleu baxa doo xàmmee ku sol weneen couleur ñëpp benn la ñuy doon ngir àndandoo def li nga xamante ne mooy bëggu sëriñ bi te mooy li nga xam ne moom la leen sëriñ bi digal mooy togg ndog di ko joxe sëñ Ablaye. jërëjëf sëñ Mbaye comme ni nga ko waxee léegi rek àndandoo nekk benn ndax boo xoolee Baay Faal gi dafa yaatu. kenn ku ci nekk ak waar wa nga xamante ni yaa ngi ko ciy bay gis nga fii ci kër gi mbooleem ku aju ci Mame Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi ñëw di jébbale sab liggéey ci kan ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal Mame Cheikh Ibrahima Fall. Mame Cheikh Ibrahima Fall nag daana wax naan ku toog ci sama sees bi su wootee wuy ji leen su laajtee joxe leen su mënul ma mënal ko su amul ma amal ko maay faytu du ma jiyal kon manuk Cheikh Fall ak kàttanuk Cheikh Fall ak jëfinuk Cheikh Fall moom la kii ci biir am kii nag tey moom lañ fekk fii nag tey waa kër sëñ Modou Aminta Fall waa ñaari Baay Fall ñëw di ko jëbale mu mel ne sëñ Fallou mi ngi agsi nii léegi ngir dugg ci biir incha allahu rabbi jëbale liggéey bi sëñ Mbaye ñu ànd ak combat bi rek incha allah. daal di tàbbi si biir rek wan leen li nga xamante moo fi xew ba keroog ñi nga xamante ni moom la ñuy jébal li nga xam mooy ndog yi mooy xalif yi kon bismillah. ñu ñëw fii nag ci ndogo yi fii ci Koumté yi toog ak koo xam ne sëñ Matar bokk ci ñi kuréel bi jiite Zikrullah bi ñu ci taxawaay ba am solo bu yàgg ba léegi sëñ Matar ñu gis la ci kuréel bi ngeen di tudd yàlla mu mel ne loolu taarix la ci yoon wi lu yàgg la fi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di siyaare mbokki internet yëpp nag di ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko yàggal fi Serigne Abdi Fall mu Serigne Modou Mbenda yàggal fi sunu jëwriñ ji Cheikh Moustapha Fall Fallou ak sangam bu tedd bi di Cheikh Fallou Fall ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen ñoo njabootu borom Tuubaa ak Serigne Fall gépp ndogu yi nag xanaa li ñuy njëkkee mooy sant sunu borom bu baax a baax ci boole gim ñu ci boole bopp ba tey ñuy ñaan nag mu gën a yàgg lool barki Cheikh Modou Fadilou Fall ndogu yi nag yaakaar naa ñu bëree bëri dégg nañ ni mbaa boog yëg nañ ni ndigal la loo xam ne mu ngi jóge woon ci borom Tuubaa muy xaadim rasulillahi yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg mu digaloon ko Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina naka jekk nag yoon wi moom lépp lu ñuy defal sëriñ bi loolu Cheikh Ibrahima ko njëkkee te moo ko wane ba murid yëpp di ko ci roy gi nag mu ngi tàmbalee ca ñam fi nekkaloon bi fi sëriñ Tuubaa di nekk foofu la ñu tàmbalee roy gi ba mu agsi tey jii naka jekk nag Cheikh Ibrahima Fall day togg ay ñam di yot sëñ Bamba waaye nag ndogu yi nag ndigal la ci am loo xam ne wax nañ ni ci aw baraxlu la ko sëriñ Tuubaa woolu Cheikh Ibrahima woo sëñ Yaaram Mbay ne ko Yaaram sëñ Bamba ma woo te daf may jox ndigal ŋàbbal ab bindukaay buñ demee lu mu wax na nga ko bind te bu ko yokk bu ko wàññi ne ko Yaaram ndax xam nga dënnuk raat mu ne ko Fall dégg naa ko ndax gis naa ko mu ne ko nu mel mu ne ko sàttu mbar lay bëri te bu yëngoo kenn ku ne tiit def sa kaw la jëm mu ne ko Yaaram kaddu sëñ Bamba noonu la mel ci noppi Ibra Fall ne ko daf may jox ndigal buñ demee lu mu wax na nga ko bind te bu ko yokk bu ko wàññi ba ñu àggee kër gu mag sëriñ bi gàttandu leen ci kees gu njëkk gi biñ xamalee Cheikh Ibra ne ko ku baax kaa ngi nii mu raam daal di nuyoo lamsal xool ci suuf sëñ Bamba ne ko Ibra Fall agsi nga mu ne ko waaw agsi Mbàkke jël si ndigal te di ko jëfee
mu ne ko waaw ndaw fi yónnee na dana fanaan si digal naa la nga gàttandu ko te di ko bijjanti wax ji noonu la gàttee Cheikh Ibrahima tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal ko mu daal di wàññeeku bi mu àggee ab diir ndeke sëñ yaaram mañ doon bindaloo bindul Cheikh Ibrahima woo ko ne ko yaaram la sëñ Bamba wax loo ci bind mu ne ko waa Faal binduma mu ne ko yaaram ba ngay jébbalu loo waxoon da nga ne woon loo ma digal ma def mu ne ko yaaram mooy la bindal bindoo mu ne ko nee na ndaw fi yónnee na dana fanaan si digal na la nga gàttandu ko te di ko bijjanti mu ne ko yaaram ndax xam nga ndaw li mu ne ko Faal dama koy bëgg xam mu ne ko indil sa bindukaay mu ne ko tey la lan mu ne ko bindal ma yaxub tànk mu bind taa tombe ak keef mu ne ko xëy yaaram dañ ne woon ab fóore nga mu ne ko Faal kenn mënu koo doon fi yow mu ne ko caabi bu guddee du tëjji bu gàttee du tëjji bindal ma taati daro ak keef mu def taati daro ak keef mu ne ko taati daro ñaata la mu ne ko juróom-ñeent mu ne ko keef mu ne ko di ñaar fukk mu ne ko tey la lan mu ne ko tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu Cheikh la ne ko aw koor ciy topp weer wee yónnee si ne dana fanaan si bu ngoonee ku seenu weer di nga ko gis sëñ Bamba daf may toggaloo ay ndogu waaye ndogu yi may toggaloo ku ma ci jox ab tànk ma defal la ci defar gu weesu yàqu boo faatoo ma tabbal la àjjana. La ilaha illallah. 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 ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.